mu ngi koy yóbbu waaye dëkk bi am na ñoo xam ne mënuñoo nangu ne Rabia dafa tuub ana Rabia mu ne gisuma ko waa ji ne ku ko am dinaa la fay téeméeri junni seetal leen ma ko fu mu mënta nekk fu ngeen xam ne fa la nekk dugg leen fa ngeen génneel ma ko ndeysaan ndek Rabia ma nga ca jàkka ja ma ngay déglu alquran ma ngay julli gis ngeen gaa yu baax yaa ngi nii ndeysaan ñoom yàlla rek moo leen saf ak téere yàlla bi alaa inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yahzanun wallahi aaya bi buñ ko déggoon kon sunu problème yi dina jeex xaritu yàlla yi duñu am jafe-jafe duñu am naqar duñu am dara ndeysaan ñu ne yàlla ñan ñooy sa xarit mu ne allazina amanu wa kaanu yattaquun ñi gëm yàlla te ragal ku ñooy xaritu yàlla allazina amanu wa kaanu yattaquun yàlla ñu yàlla boole ci ay xaritam Rabia ngi nii ba nga ca jàkk ja toog di déglu tafsir gaa yaa ngi koy wër ndax nee nañ ku ko gis danañ la may téeméeri junni fu nekk gaa yaa ngi fay dugg ñi ngi yërndu di xool ndax am na ci dëkk bi gaa yoo xam ne gëmuñu ne Rabia dafa tuub ñu ngi nii di ko seet Rabia ngi nii te yàlla bi mu nee sama xarit yi mooy ñi nga xam ne ñoo ma gëm te ragal ma am na ñoo xamante ne ndeysaan yàlla dafa dañu yaakaar ne yàlla day wax yàlla ne laa tabdila li kalimatillah loolu wax naa ko ba pare kenn dootu ko soppi allahu akbar wa huwa al azizul hakim yàlla not ci nguuram te yàlla xereñ ngoog si ngeen aaya bi jàngal Rabia ala inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yahzanun loolu su ko julli déggee waratul tiit waratul ragal karwaas waratul ragal kaso waratul ragal kënu wala waa ji moo ne ku gis Rabia dina la fay téeméeri junni mu ngi nii di compter xaalis kii ne man gis naa ko kii ñëw ne man gis naa ko kii ne gis naa ko kii ñëpp ne nañ gis nañu xoolal ñu ngi koy feeñal Rabia ngi ni toog di jàng alxuraan waa ji di ñëw dafa ne xale bi xaalis la gëm ñëw fekk sotti ci kaabil bi benn mbuus dina ko li yaa ko moom benn mbuus la ñaari mbuus a ngi nii lii tey bu ko joxoon ab xale bu jigéen ci Sénégal xoolal ñetti mbuus allahu akbar fii nga xam ne xale bu jigéen boo jëndal 110 rek yaa ko moom da lay fanaanel waxuma la nag boo ko jëndalee reer allahu akbar nee na ko man gëmuma xaalis yàlla laa gëm yàlla rek allahu wahdahu yàlla kese xoolal waa ngi ñëw di ko baab naan ko Rabia xoolal man multimilliardaire laa topp ma gàtte la Rabia ne ko ki ma topp moo la gën a nekk multimilliardaire ndax mooy yàlla mu ne ko gis nga yow ban yoon nga ne yow wóor na yàlla yaa ngi nii waay yow bàyyi caaxaan yi génnal ci yi wóor na yàlla boo ci génnul dinaa la rey te dinaa yàqati sa kër gi waaw yooyu ay caaxaan nga xoolal waa ji gis nga rek xëcc ko rek sànni fële rek jël kaamil bi xottate ko allahu akbar ñi ay njaalookat lañ xoolal ñu ngay yàq kër damate na kaamil ba yàqate na ko ma ngay ñaax waa dëkk ba naan leen Rabia day njaalookat la dañ ko war a rey waaw ñu ngi nii di fexeel sunuy doom fexe nañ ba dëkk bi choléra yi amatul nit simb yi amatul nit fóoral yi amatul nit ñu ngi nii léegi daal ñoom dañoo bëgg rek nit ñi nekk fi muuru di jàng alxuraan loolu nag moom na ngeen ci jóg dëkk bi kon xumu dootu fi am waa ji loolu lay wax allahu akbar xoola waa ji lu muy wax ndax nangu ngeen loolu waa dëkk bi ne déedéet nanguwuñu loolu dëkk bi dafa war a xumb waaw moo gën rek mu ne tekk tekkaaral mel na nit nekk fi waaw allahu akbar fii moom ma ngay daw di ko waxi Rabia pour Rabia nëbbatu pour mu nëbbatu dañ ko nar a rey allahu akbar kii Rabia ta moo ko waar ba mu muuru mu ngi ñëw ne ko waa dëkk baa ngi ñëw dañ laa fas yéene rey jógal dañ lay rey Rabia faalewu ko Rabia ngi jàpp baak tudd tur yàlla subhanahu wa taala xoolal keneen a ca beneen dëkk ma ngay ñaax waa dëkk ba naan leen ndax da ngeen di bàyyi Rabia ak Cheikh Sawbaan ñu nekk ci dëkk bi di muur xale yu jigéen yi di juliloo xale yu góor yi di jàngaloo xale yu jigéen ñi ak xale yu góor yi alquran di leen def loolu baax su ko defee ñun suñu soraano yi day tas suñu xumb yi day tas gaa yaa ngi ñëw jóg leen yëngatu leen jóg leen ndax da ngeen di taxaw rek bàyyi ñaar ñii ñu nekk ci dëkk bi di ko yàq nañ leen sànni ay xeer ba ñu dee taharraku yëngatu leen allahu akbar waa dëkk ba yëngatu nañ waa dëkk ba daw nañ ña ngay dem ca jàkka ja di génn ji Cheikh Sawbaan ak Rabia pour lan pour rey leen ndax nee nañ ñooñu dañuy yàq dëkk ñu ngi ni di daw ña ngay dem ca jàkka ja di leen génn ji Rabia moom am na kóolute ci boromam subhaanahu wa taala ndax yàlla moo ne ko may aar ñi gëm yàlla inna allaha yudaafi anil mu'minin moom gëm na lool nee na ko yàlla yow yaay sauvé yaay borom kattan yaay aar ku la neex yow yàlla maa ngi lay ñaan nga dugal ma tey ci sa kiiraay waa dëkk bi yegg si nañ ndeysaan xolal nee nañ kii moom am njambar bu jigéen la rek bokk ci dafay jaaroon rek génn leen ko mu mbokk ci ñaar ñi ñooy mbir mi ponkal yaa ngi nii maa leen gis ñuy njaaloo xoolal waa ji di leen fenal nee na da leen gis ñuy njaaloo xoolal ci bokk ci yambar la acca ñaar ñii la
acca jàpp leen ndeysaan ñu jàpp góor gi Cheikh Sawbaan génne jàpp Rabia bu max ñu ne kii moom bokk ci da nga leen di toroxal xoolal góor gu màgget gi ni ko gaa yi def waaye maa ngi leen di fàttali ni ñii ñi koy def ni ay jullit lañ dañoo kàccoore rek saay bandi ñu ngi nii jàpp nañ góor gi ndeysaan tingoom ko dóor ko ci giri jàkka ji daal di jàpp Rabia moom it dóor ko ci beneen giri bi daal leen taxawloo ndeysaan for ay xeer naa ca aqimu haddallah alayhim ayyuhan naas yéen nit ñi dóor leen ba ñu dee ndeysaan góor gi ñëw na ci Rabia ne ko nañu muñ inna allah ma sabirin ne na ko bàyyi maa ngi nii rek yàlla dina ma àtteeg ñoom commencé nañ da nga leen di sànni ay xeer da nga leen di dóor ndeysaan xeer yaa nga leen di dal da leen di xaañ ñuy dóor ba caag bi ñu ne xam ngeen lan la xeer yi laalul Rabia de xeer yi dalu ko xeer yi dal na ko kay ñu ne noonu dalu ko werante am ñu ne dal na ko ñu ne dalu ko ñu ne dalu ko dara dalu ko waaw tàppet yëpp teg seen xeer commencé arrière waaw mu ngoog sàcc ñeme wulee ña ngay arrière Rabia ngay jàng alxuraan ndànk ci suuf ma ngay mu naan yàlla yaay aar yàlla ma aar benn waaye ne sànni leen ñu ne ko sànnil yow sànnil yow yaa sànnil ne allahu akbar gis ngeen Rabia allahu akbar nee na ko yaa rab rek mu sànni mu xacc rek yàlla wañ loxo bi xeer bi kale ci mu yuuxu woyaayu tey ma dee woy tey ma dee laa ilaaha illa tey ma dee tey ma dee gis ngeen xeer bi kole ci loxo bi Cheikh Sawbaan nee na yow yàlla ma aazamaka yaa rab yàlla dara gënu laa màgg xeer bi kole ci loxo bi yàlla wañ ko ba mu tëdd jaaxaan sukk ci suuf kay gis ngeen mënatul jóg da ngay raam di watatu di daw allahu akbar yàlla yaa màgg yàlla yaay wane sa kattan ci jamono ju nekk allahu akbar nee na Rabia baal ma ñeneen ñi moom tasaaroo nañ ñëpp a ngay daw ba ñu gisee lii Rabia ñaanal yàlla baal ma maa ngi dee sama loxo baa ngi damm xoolal Rabia ni mu baaxee kii li ko def lu bon mu yëkkati yàllaay loo xam ne yàlla baalal kii yàlla kii miskiin la bul ko topp yow yàlla yal na nga ko yërëm yàlla bul topp kii ci melokaan yi mu mel yow yàlla jéggal ko yërëm ko allah nee na ko waaw dollil xaw na tane ñaanaatal tuuti affaire baa ngi xaw a sedd ñëpp daw nañ Rabia ngay ñaanaat pour yàlla baal waaj allahu akbar mbokk yi gis ngeen nit ku baax moom day baale rek jamono ju nekk gis ngeen yonent bi alayhi salaatu salaam keroog ba ko waa Màkka génnee dóor ko dóor yu métti waaye keroog ba mu amee doole ba am kàttan ba mu egsi ci ñoom lan la wax maaza tazunnuna anni faa'ilun bikum lan ngeen foog tey laa leen di def ñu ne ko anta axun karim wa ibnu axin karim mu ne isabu fa antum tulaqa dem leen baal naa leen goreel naa leen Rabia ngi nii di aji Màkk ànd ak Cheikh Sawbaan ñi ngay dem ca Kaaba ga waaye ñoom ba ñuy aji dañoo doxoon ñi dañoo aji woon ngir yàlla aji ñu woon ngir bokk ci association àllaaji yi aji ñu wuñu woon ngir bokk ci association ajaratu yi su guddee dañuy julli su bëccëgee ñuy dox te dañ ci boole woor su guddee gis nga julli gi ni mu dale allahu akbar lii mooy julli taxaw gi day mat julli rukoo bi day mat julli sujjóot gi day mat ñu ngi nii su bëccëgee ñuy dox ba ndek booleeg woor di julli seen waxtu yu juróom su guddee ñuy naafila ndeysaan ñu ngi nii allahu akbar ñi dañu aji woon ngir yàlla waaw tey ne da ngay gis àllaaji boo xam ne ana àllaaji dem na super ndaje ana àllaaji ma nga cosaan ana àllaaji ma nga làmb ja kooku du àllaaji kooku alahaaju la ngeen mbokk yi ñu ngi nii di jaamu yàlla subhaanahu wa taala ñu ngi nii dox ci xeer yi fu ñu jëm di aji néegu yàlla bu tedd bi di aji kaaba gi aji nañ ba ñëw Rabia mi ngi nii daa di tabax benn néeg ci àll ba néegum ñax la daa di samp ci àll ba di fa jaamu yàlla guddi gi daana julli junni rakk mi ngi nii am njaganaay yi benn xeer la benn der la am ndeysaan bu nelawee tuuti daa di jóg naafila guddi gi lépp ba mu jeex tàkk yàlla subhaanahu wa taala dagg na gaañu baax ñi la leen tagge nee na kaanu qalilan min al-layli ma yahja'un guddi tuuti lañ daan nelaw waa ji dégg Rabia ngi ci àll ba rek yor na alal ju bëri waa ji ñëw ne da koy rey Rabia ngi naafila ba toog nekk ci maninam di tudd yàlla subhaanahu wa taala di ko bàkk di ko kañ gis ngeen waa ji di yërndu ba gis Rabia position bi mu toogee mu daal di jaar ci beneen buntu ba pour lan pour jékki ko ginnaaw gis nga ñoo rek ubbi buntu bi ndànk daal di yor paakaam mu ngoog ñoo rek daal di xàcc ne day jam ndeysaan allahu akbar mu ngi nii de ab agresseur bu ponkal mu ngi nii fekk Rabia ndeysaan ma nga tudd yàlla ba ronga ñi di tuuru waa ji xàcc rek yàlla wañ loxo bi moom it kole ci paaka waaw waa ji nekk ci ginnaaw loxo bay waaj a damm mu rusa yuuxu mu ngi nii gis ngeen mu ngoog Rabia tudd yàlla bay jooy
waa ji moom ma nga ca ginnaaw moom it di bëgg a dee waaye ñëwuuta yuuxu am na kersa am na gàcce loxo ba kale na mu daal ne butt daal di daanu ci kanamu Rabia gis ngeen allahu akbar maa aazamaka ya rab daw na xolal daw na dem bokk bi ñu ci benn bant Rabia moom xolal ñaan na ba pare dafa ne gan laam ne ko assalaamu aleykum dafa ne gan la allahu akbar nee na ko salaamun aleykum yan na nga am jàmm xolal fu mu jëm day dem indi ji meew pour may waaji mu naan defe ne gan la bu jóge ci àll ba ndeysaan xolal allahu akbar ndeke waaji ab agresseur la nee na ko mbokk mi lii day bu fekkee ne da nga jóge ci yoon bi lii day meew la ak lekk mu ne ko man sàcc la agresseur la woon damaa ñëwoon pour rey la mu ne ko lu ma am ba nga may rey mënaw ma dara mu ne ko damaa dégg ci àll ba ñu ne yow ku yor ku bëri alal ma alal ju bëri nga yor man ma ñëw pour rey la pour jël ko mu ne ko alal jooju séddale naa ko miskin yi man du ma yor alal du ma fi denc dara lu ma am rek dama koy séddale miskin yi nee na ko xanaa déggoo yonent bi li mu wax nee na laysa minna bokkul ci ñun man kaana jaaya man kaana jaaruhu jaay képp koo xamante ne dëkkandoom dafa nekk ci wetam xiif yonent bi nee na yow bokkoo ci ñun allahu akbar nee na ko man rus naa denc lekk sama dëkkandoo xiif allahu akbar ku denc sa dépasse suba sa dëkkandoo nekk sa wet xiif yonent bi nee na bokkoo ci ñun nee na ko man du ma denc alal fii gis miskin yi xiif yëpp yow lii ngay liggéey ni du métier nekk ci àll bi rek di agressé nit ñi di jël seen alal amoo métier nekk ci lëndëm yi kuy dem jàkk fajar nga koj ko bëgg a nekk ci tappaati oto yi kër yi yàqu yi ku la romb rek nga ne ko tuy jël li mu yor loolu du métier tuubal nga dellu ci yàlla soo tuubee yàlla may la alal nga liggéey mu ne ko Rabia bëgg naa tuub wan ma nu ñuy tuubee damaa bëgg a tuub Rabia wan ma yoonu yàlla bi ma jaar ci dimbali ma ma tuub Rabia ngay tuub Rabia neen ko soo bëggee tuub su ma waxee waxal Rabia nga koy jàngal lu ñuy tuubee waa jàngay tuub ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah waa ji tuub na ci kanamu Rabia ndeysaan gis ngeen Rabia nii la mujj nekk ni muy tuubloo ay góor noonu lay tuubloo ay jigéen nekk jaamukatu yàlla sellal tuubam gis ngeen mi ngi nii ba benn buur bu baax daal di koy dégg daal di koy yónnee benn délégation bu mag a mag a mag a mag a mag délégation boobu ba ñuy dem yor nañ benn maal benn waxande def ci xaalis def ci or def ci lépp loo xamante ne ci nit dina ko terale mbokkam ñu daal di ko ci def ngir may ko Rabia Rabia ne leen asalaamaaleykum yéen ñan lu ngeen bëgg ismi Ziyad ibn Tahir nee na ko man maay Ziyad ibn Tahir man maay buuru dëkk bi mu ne ko su ngeen bëggee ma taral leen ma indi leen ndox ngeen naan mu ne ko Rabia damaa dégg lu baax li ngay def dama laa indi lii lépp ci taraanga la ginnaaw ba ma déggee lu baax li ngay def jaamu yàlla gi nga nekkee ak ni nga bëggee yàlla nee na ko ma sant yàlla ci li ma lay jox tey lii xéewal gii yow dëgg-dëgg ku baax nga ku tabe nga ku ragal yàlla nga lépp lu ma am man buuru dëkk bii dinaa la ko jox ngir nga ñaanal ma yàlla baal ma mu ngoog nee na ko mi ngi nii Rabia ne ko déedéet man ci yoonu yàlla laa jaar saalal ji nga ma bëgg a indi la nga maa bëgg a génn ci yoonu yàlla mani bu fekkee da ngaa bëgg a am tiyaaba joxal miskin yi ñu lekk tey da ngay gis doomu aadama boo xam ne li mu yor ci alal kenn xamul nu mu toll romb ay miskin yoo xam ne duñu añ duñu reer duñu ndékki romb ñoo xamante ne amuñu dara nga gàddu sa alal tukki ay tukki yu sore naan da ngay joxe ji sooy joxeel sa buntu kër ku bëgg koo jox boo génne sa buntu kër bu fekkee yàlla rek a tax nga jóg ngay joxe soo ubbee sa buntu kër di nga gis koo jox bu fekkee yàlla rek moo la animé soo ubbee sa buntu kër di nga gis mbokkum jullit moo dimbali waaye tey nan yàlla baal nañu yàlla jégal gis nga Rabia nanguwul jël lii nee na buur bi na ko delloo na dem saraxe ji ko na ko jox miskin yi waaye lu yéeme mooy mbokk yi Rabia niñ ko daan waree démb ci cosaan yi ci fuural yi ci xumbal yi ci dansin yi muy cëppi-cëppi di tëb di fecc tey noonu lañ koy waree muy jàngale diine tey noonu lañ koy waree muy jàngale lislaam di leeral yoonu yàlla yoonu ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nga ñii ñëpp ci moom lañ jëm mu leen di leeralal diine di leen wammat ci yoonu yàlla subhanahu wa taala mi ngi nii moom Rabiatul Adawi ñëpp ci moom lañ jëm allahu akbar kon li muy tekki rek mooy doomu aadama saa yu góorgóorloo saa yu jaare ci yoonu yàlla te caaxaanul yàlla moo wax dëgg yàlla nee na wallazina jaahadu lanahdiyannahum sublana képp ku góorgóorlu ci sama yoon bi yàlla nee na dinaa la jubal dinaa la jàppale kon Rabia ba mu tuubee dëggu jaar ci yoon bi te tuubantuwul mu dëggu boole njàng ak jaamu yàlla koor ak naafile guddi wallaahi raw na ay jigéeni maas mu ngi nii xool leen ko tey
daan ñëw toog بين زوارها ñëpp كان حماد bokkoon na ci Hammaad بعد أن ندم على ginnaaw ba mu rëccoo moom مقتل Hammaad moomu nga xam ne doon na def Rabia lu bon Asan moom xam ngeen ne rey nañ ko Hammaad ci lu joon ñoom ñëpp daan nañ mujj toog Rabia di mu ngi nii ki mooy Hammaad gis ngeen Rabia mu gëm yàlla Rabia mu bëgg borom ya subhanahu wa taala Rabia ñëw na nee na Asan Hammaad ñëw na tey ci kanamu Rabia daa toog ne ko indi naa valise bu rëy bii sama alal la dama ko xaaj lenn def naa ko ci sabilillah lenn damaa ñëwoon pour jox la ko can pour takk la denc la nga nekk sama soxna waaw léegi nag ma ñëwoon pour waxtaan ci ak yow mu ne ko li nga joxe yal na li ci yàlla defal tiyaaba waaw Rabia waa amma sëy gi nga wax suñu diggante nag loolu mënut a nekk ndax man daal dama bëgg nga bàyyi ma rek ma jaamu yàlla mu ne ko waa jox ma sa loxo ma barkeelu ci mu ne ko déedéet góor ak jigéen du ñu nuyonte allahu akbar loolu day ñun nga xool tey waxuma la góor ak jigéen duñ nuyonte ñun dañuy accolade di joxe ay lex da ngay gis ku fóon jabaru jàmbur waaw mu ngoog ba pare di ko tiitaru allahu akbar mbokk yi Rabia ngi nii di jàngal jullit yi di leen leeralal yoonu yonent yàlla Muhammad di leen jàngal diine di leen dugal bëgg yàlla bëgg borom bi tabaaraka wa taala seen xol sant leen yàlla bëgg leen yàlla yàlla bind lépp yàlla moo jubale ci yoonu siraatal mustaqim yow yàlla ñu ngi lay ñaan nga jubal ñu ci siraatal mustaqim yaa rabbal alamin yow borom bindeef gaay daan nañuy nangu ñaan ñoom ñëpp ee yéen ñi gëm yàlla yéen samay mbokk ci yàlla tuub leen dellu ci yàlla sàkku leen ci moom xéewalu àdduna ak àllaaxira képp ku ñëw ci yow di sàkku ci yow ndimbal soo ko mënee dimbali ngir yàlla dimbali ko képp ku mu sàng jullit képp ku suturaal jullit yàlla dina la suturaal àllaaxira képp ku bàyyi sa dëkkandoo mu ngi xiif fekk xam nga ko yow tooñkan nga allahu akbar mooy te ni ku leen nay ab jullit du nay yéen jaam yàlla yi bu leen iñaan ndax ku iñaan doo nekk sang alxasuudu laa yasuud nekk leen ay jullit bu leen fen jullit du fen bu leen seede fen bu leen fecc kóllëre gi ngeen wax ak yàlla subhaanahu wa taala respecté leen ñeneen ñi bu leen jeng di dem ci fenkat yi ak tooñkat yi dee leen wax ju baax bëggante leen seen biir jullit na bëgg mbokku jullitam bàyyi leen jëw jullit du jëw mbokku jullitam allahu akbar bu leen fitnaal seen i mbokku jullit wala taatadu bu leen jalgati bu leen jéggi dayoo nee na loolu araam na ci yàlla subhaanahu wa taala baalante leen seen biir yàlla baal leen ku bëgg ku la baal yaa da ngay bale irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama yërëm leen ñi ci suuf waa asamaan yërëm leen allahu akbar xool leen wax ji Rabia génn ci gémmiñam lii tey ay kilifa ay sang ay borom xam-xam ñoo ko waroon génne ñi naan jigéen moom diineem nangam nangam mu ngi nii jigéen dafa war a jàng diine comme ni ko góor war a jàngee amul fenn fu ñu jàng ci diine ne jigéen warul jàng abadan jigéen dafa war a jàng yaay Aysa mokkaloon na ci hadis 2210 hadis yonent bi daana wax hadis bay gaa yaa ngi koy jam même bu fekkee ne ñu ngi koy jamit am na ñu koy wéyal yonent bi doon na wax ne xuzu nisfa diinakum min hazihi al xumayra jël leen seen genn wàllu diine ci ndaw su xonq si te mooy yaay Aysa yéen jaami yàlla yi yow sama borom ñu ngi lay sant allahu akbar ñu ngi lay sant yow sunu borom ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay bàkk ndax yow yàlla yaa ñu baaxe diine lislaam yaa ñu baaxe alquran bi muy téere bu tedd bu màgg bi yaa ñu baaxe nga yónni ñu yonent yàlla Muhammad yow yàlla nga sotti say xéewal ak say yërmande ci sunu yonent bi muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow yàlla ñu ngi seede ne yow dong lañ war a jaamu waruñu jaamu kenn ku dul yow ñu ngi seede ne yonent yàlla Muhammad mooy wane ni ñuy jaamoo yàlla allahu akbar waaye ci jamono ji ci at mu betteel rek at mu jege ci mbetteel ay yéeféer daal di ñëw dugg ci dëkk jullit ñi di ko nangu ñu daal di attaqué jullit ñi di nangu dëkk bi lal moo xew jullit ñëpp daal di daw dem ci Rabia naan Rabia ñaanal ñi yàlla baal ñu yéeféer yaa ngi rey allahu akbar jullit ñi nekk ay tappet nekk ay ragal parce que ñëpp a ngi ni di daw lan moo waroon mooy jullit ñi taxaw jël seeni ngànnaay défendre seeni mbokki jullit
Rabia ne leen lan la lu xew لا تخافوا من الحرب bu leen ragal xeex ñu ne ko yéefar yi seen jaas yi dañoo ñëw dañ ñuy rey dimbali nu dañ ñuy rey كيف تتركون mu ne naka ngeen bàyyee seeni mbokk julit yéefar yi di leen néewal doone yéen ngeen nekk ay tàppet daw في سبيل الله da ngeen a bañ a dee ci yoonu yàlla هل ستتركون الأعداء da ngeen di bàyyi noon yi ñuy dammatee di rey jigéen ñi xale yi ndeysaan laaj na leen laaj bu mag bi te mooy laaj bi muy wax alam ya'murukum ad-din wal jihad bid difa ألم يأمركم القرآن ألم يأمركم القرآن بالدفاع وقتال الأعداء الله أكبر والله بلا كيف تهربون القرآن ak diine xanaa sant ñu leen ngeen défendre seen bopp aha kay mu ne ngeen bàyyi seenu kóolute bàyyi seen kattan seen cosaan bàyyi seen pas-pas ngeen daw ñëw fii taxaw di jooy di yuuxu góor yu tol na yéen أيها المسلمون rek buur dëkk bi ne yéen jullit yi insha allah nañ dem aar suñu mbokk jullit aar suñu bopp aar suñu diine liggéeyal suñu borom man de maa njëkk a dee ci yoonu yàlla ndax dee ci yoonu yàlla aljanna mooy fay Rabia daan na yëkkatiwaat conscience yi daa di dekkalaat pas-pas ci deewoon yi daa di yëgalaat imaan yi gaa yi daa di delluwaat ca kër ya jaayantewaat ak seen borom génne seen i ngànnaay dem aar seen i mbokk jullit lii la jamono ju nekk dëgg-dëgg jullit ñi yàlla subhaanahu wa taala war na leen baaxeeg waa joo xam ne mooy dekkilaat ngëm yàlla yi ndax ngëm yàlla day dee mbokk yi ngëm yàlla day ruus moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne jaddidu imaanakum dee leen beesalaat seen ngëm sahaaba yi ne ko naka la ñuy dekkilaate ngëm mu ne quulu laa ilaha illa allah dee leen wax laa ilaha illa allah jullit ñaa ngi nii ak seen sàppe daan nañuy songu yëfër yi ñaari équipe yi daal di daje muy équipe yàlla ak équipe shaytaan allahu akbar yëfër yaa ngi nii ñu ngi nii jullit ñaa ngi di wàcc montagne yi di joxe seeni bakkan joxe seeni ruu ci yoonu yàlla subhaanahu wa taala mi ngi nii xam ngeen ne dee ci yoonu yàlla lan mooy fayam ci lislaam Rabia ngi ca kër ga ma ngay jàng alquraanul karim di ñaanal gaay yi ngir yàlla subhaanahu wa taala may leen ndam allahu akbar ma nga noonu mi ngi nii ma ngay ñaan yàlla subhaanahu wa taala ma ngay jàng alxuraan di ñaan yàlla jullit ñaa ngay xeex ma ngay ñaan ngir yàlla dimbali leen ndax gëm na ne yonent bi dafa ne addu'a huwal ibaada ñaan mooy jaamu yàlla waaye gëm na ne yonent bi moo ne addu'a silaahul mu'min ñaan mooy ngànnaay jullit ñi buñ doon ñaan xeex bi jeex na ñu ñëw doon tàgg su Rabia doon ko wax gañe nañ ñëw fekk Rabia nekk ci sukuraat di waaj a génn àdduna gis ngeen kii niñ ko jamee ci xeex allahu akbar nee na nii la jullit ñi xeexee xeex bi daal di jeex jullit ñi gañe am ndam waaye ñëw fekk ñu ko doon wax Rabia naan ko gañe nañ ñu ñëw fekk ndeysaan ndaw si tëdd nekk ci tëraayam bu mujj nekk ci sukuraat tëraay boo xam ne jullit bu ci nekk war nga ko bàyyi xel tëraay boo xam ne jullit dina ko tëdd ñëpp wër la ndey joor ak càmmoñ ñëpp wër la say doom say mbokk fekkee jigéen ji la borom këram ak dëkkandoom ñëpp ndeysaan yàlla subhanahu wa taala ne tëraay bi mooy sa tëraay dootoo tëdd beneen tëraay du tëraay bi war ñun ñëpp war nañ ko xalaat ku nekk dina fi jaar tëraay bi mooy tëraay boo xam ne malakal mawtu mooy ñëw jël sa ruu allahu akbar gan goo xam ne bëggul dara loo ko tere la bëggu ko lu dul sa ruu rek fa kayfal xaal ida nazala dayf waaw dayful mujta maa lahu qiran illa al arwaax nee na ko ñëw naa di leen tàgg di la tàggu ñoo naa doon na wax ne gañe nañ mu ne ko bu ngeen xamoon li yàlla santaane ci jihaad kon dootu leen teg seen jaas yi man day maa ngi leen di yëgal nii léegi nii man day maa ngi wax baat yi nga xam ne moom la yonent bi digle ku ko wax dugg aljanna maa ngi tudd baatu seede yi ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah xool leen Rabia fu mu njëkki ak fi mu mujjee yal nañu yàlla may mujj gu rafet allahu akbar gis ngeen ko mu ngi nii faatu waaye fii lu yéeme mooy ruux gi day génn ci yaram bi comme ni yaram bi mel gis ngeen su fekkoon ne gis ngeen ruux gi ni muy génne su fekkoon ne tey Rabia fii mu nekk nii yére yu bon la sol ay awraam nekk ci biti mu gerefaasu meesu xeesal sol ay likra sol ay jumbax aw daal di dangal noonu la ruux gi di génnee dem ci borom bi tabaaraka wa taala gis ngeen ruux ku bon su génnee du dem ci kaw yàlla sijjin la koy yóbbu amma Rabia comme jullit la woon ku gëm yàlla la woon melokaanam colam lépp baax na
yàlla subhanahu wa taala dafa yëkkati ruu gi daal di ko yóbbu illiyin gis ngeen ruu gi mu ngi noonu di génn ci yaram ruu gaa ngi noonu gis ngeen ko mu ngi noonu gis ngeen niñ ko waajalee ruu gi daal di nekk ruu gu baax bu sell gis nga bàyyi na yaram bi ci suuf ma ngay dem ci buur bi tabaaraka wa taala su egsee daal di bàkk yàlla kañ ko màggal ko ñu daal di jël ruu gi daal di koy denc illiyin gis ngeen yaram ruu gaa ngi nii di yéeg bàyyi nit ñi ci suuf mu nga yéeg dem ci kaw asmaan kon lii moo doon film bi ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu ci tawfiix ñaan yàlla subhanahu wa taala mu jubanti ci suñ dund ñuy woo bépp jullit bu jigéen mu jéem tuub ay bakkaaram jéem a mel ni yàlla subhanahu wa taala santaane ngir ëllëg yàlla subhanahu wa taala dugal ko jannatul firdaws seen mbokk seen xarit al oustaz Saïd Ly moo leen doon traduiral film bi ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp luñ ci am ci yiw yàlla nañu ko yàlla boole àdduna ak alaxira aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafur rahim ku bëgg a jokkoo ak ñun inshallah mën nga jokkoo ak ñun ci 689 24 91 assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت